loolu fekk ko ci dangay mel ni maam Haadi Touré radiyallahu taala anhu ca Kébémer ba këram nga jàppee ak daara ja ñëpp daw di génne bagage wër ko fu nekk gisuñu ko ndekete mu ngi ci diggu néeg bii lakk mu ngi toog nii tiim benn siwo di tànk di sotti ci bopp bi ñu daw ñëw ci moom muy leen di cooy te ngeen ma bàyyi fii waay lii ci xéewal yi la bokk di moo ne am na xéewal yu ma fi daan fekk dama leen koy nëbbu yéen ñëpp waaye kooku cëram la balaa nga koy xam nga bëgg a sol sa dàllu doom di nga xam ne du sa dàll la mais du sa dàll di léegi lakk yaram bi dafa lakk 3e degré attaque lu topp dañ ko bandage ci kaw ba ci suuf beneen bi mu tollu jamono am tawat ñun li ñuy tudde tawat njaboot gi jaaxle ànd ak docteur yi dañoo bëggoon xam loo bëgg déggal tontoom bi uridu an laa urida sama bëgg-bëgg mooy bañ a am bëgg-bëgg waaye ba tey kooku cëram la waaye yàlla nañ fa yàlla yóbbu gaa ñi ngeen baal ma bari naa wax waaye adduna lii rek la man duma ni man ak sama moroom ndax bon naa ba gëw ma ni dama bon ba gëm ne maa yées ci lu yàlla bind kon duma aw ma moroom waaye man day seen soppe bii seen xarit bii su ma sañoon ñun ñëpp suñu ñàkk jom suñu tële ñu koy won yàlla te bañ ko won mbindeef la ñun te li yàlla man ci ñun keneen ku dul moom manu ko li yàlla nar ci ñun kenn mënul dox diggante coobare yàlla ci ñun kenn mënul dox ci diggante bi amma jëmmi nag mag ñi ñuy tuddoo di leen bëggee di leen roy nañ leen di roy ci seeni jëf te bañ leen di roy ci fettasu dama naan képp koo xamante ni bii soob na yàlla nga ni man day Cheikh Al Hadji Malick sopp naa ko bëgg woon la ren teeg moom ci wàllu yàlla bind na bàyyil la fi ñoom imaam a ngi nii asatise yi ñu ngi nii demal ca ñoom jël téere yi ñu la koy firil ba nga xam ko am de koo fi gis mokkal na ay woyu sëriñam te pourtant mokkal alxuraan a gën a yomb mokkal ay say woyu sëriñ te way yooyu nga mokkal ba koy tiitaroo su julli jotee doo ko jullee de li nga war a mën a jullee ñu la neex nga koy jànge naan dafa jafe manuma ko waay loolu su dee borom kër yi nañu yërëm ñi yàlla dogal ñu war a wéeru ci ñoom ñu leen di bàyyi xel di leen yërëm di leen ñeewanti waaye man kenn du ma fontoo kenn du ma yet nga koy wax ak koo xamante ni bii manoo fexee muus ak rek cet ba du la yet te yàllaa ko programmé noonu man nag su may wax damay jaar ca digg ba nit égoom daf ko war a rendi soo bëggee jubóog yàlla nit ñi ku leen topp ñu dof loola te ñu lay dofloo yow yàlla daf la niteloo woon pour nga faj leen ñu nite comme yow sëriñ bi kenn du moom te ñaata ngénte sëriñ bi nga yëg nga am doom mu am doom ngay feebar muy feebar nga jékki-jékki dégg nga dee wala boog mu njëkk laa dee ñu tàggee la ko kooku lu mu man lu mu man soo ma nee man na mani la ki kan moo ko man loo yàlla kon sëriñ beeg yàlla koo ciy téye jeex na li tax ma wax loolu mooy dama koy wax bolle nii daf may reetaan su ma koy wax yàlla dogal na mi ngi nii du ma bàyyi ma fen gàmm giñ mujj a gàmm fële fee may xaarandi du ma ni kër ga de ndax kër ga moom kenn ku nekk moom doo dem ñu waañ la xaw ma bornage
kenn la laaj dara doo fa dugg ñaan la indi la facture courant wala facture ndox wala facture mbalit waaye fa may xaarandi su yàlla dogalee gàmmu Tiwaawan am Kifaayatu Raaxibiin la ñuy gàmmoo ci kër gi Pam Mansour waaw de xaw ma lan de man de dama ko allergie léegi moom looy wax yemale ko ci sa bopp balaa ñu naan man lay gaaral Kifaayatu Raaxibiin soo ko jàngee wallahi alazim lépp lu ñu yokk ci sharia te bokku ci mbaa sunna mbaa tasawuf di nga xam fooy teg sa tànk su dee ifham képp ku bëgg ne ci tariqa bi ngay ñaan bokku ci te ne yow maam Maodo nga woon na ren teel wala doomam yu tedd yi fexeel bañ jàngal la ifham